nee na ma ñëw Daaru Xafoor nee na laaj ñu ne ma sa baay gi ci biir nee ma jàll nee na bi ma duggee fekk ku mu tëdd wet jëm ma njëkk a wax nee na ma róof sama loxo laal mun a xefeet na maa kii du seex ma ne waaw mun a ma waaw góor xanaa la ma la taxoon waxoon mun a ma jotagul. waaw sëñ Talla xam naa waxtaan wi comme fi nga ko tàmbalee rek la liy sabab si mooy ngërëm li maam Cheikh Ibrahima Fall am ci Serigne Touba mu xewoon nag ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm ca Daaru Salaam xam naa nag ñiy gëstu ak ñi yàgg dégg saa su nekk danañ faral di dégg ne maam Cheikh Ibrahima Fall ku bari ngërëm la. ndax siiw na lool ci keroog bi Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom Serigne Touba Cheikhul Khadim ñëwee jamono ku tedd ki Serigne Touba woo na leen jox leen ngërëm ay yoon yoo xam ne Cheikh Ibrahima am na ko ngërëm ci Serigne Touba waaye nag gannaaw bi maam Cheikh jébbaloo ci ku tedd ki muy Mbàkke Kajoor di ñaar fukki fani koor yi nga xam ne ci la sukk jox boppam Serigne Touba ci lañ ko nangu la daal la jubloo wax mu jóge ci ay bokkam diggante njara kër saali ak njara waxi ak njara xorondoom nga xam ne foofa la bàyyam mujj muy maam Ahmadou Fall Roqee donte ne njabi nag mooy cosaanam mooy cosaanu bàyyam waqi mooy cosaanu Roqee mi jur Ahmadou njare mooy cosaanul maam Seynabou Ndiaye juróom-ñaari njare yi am ñëpp mbokki maam Seynabou Ndiaye lañ ndax benn famille lañ te Ahmadou Roqee Fall njare la ndax Roqee Ndiaye mi ko jur ak Seynabou Ndiaye bokku lépp kon Cheikh Ibra kër ndayam mooy kër baayam ndax baayam Balla Fagey maamam maam Balla Fagey mi jur maam Seynabou Ndiaye ak maam Soxna Balla Ndiaye mii ndayam njare wàq lañ fekk baax daara lañ yoroon di jàngale magi njare yi ñoo ma ne fii ngay gis moo doonoon taalub jàngu maam Balla Fagey ak maam Roqee Ndiaye nga xam ne kon Cheikh Ibra Fall Amar Fall moo ko meññ ak Roqee Ndiaye ñoom meññ Ahmadou Roqee mi meññ Cheikh Ibra Fall Amar mooy maamam ju góor Roqee Ndiaye mooy maam ju jigéen ñoo jur Ahmadou Roqee li tax mën a ci benn famille lañ bokk nag mooy maam Amar Fall bi matee sampu kër daa dem njare ñu jox ko Roqee Ndiaye mu ñëw taawloo ci Ahmadou Roqee Fall Ahmadou Roqee mata sampu kër dellu njare ñu jox ko Seynabou Ndiaye mu taawloo ci Cheikh Ibra Fall moo tax ma ne kër ndayam mooy kër baayam moo tax Cheikh Ibra Fall ci tund woo la defee lépp njare kër saali sax tey fa lañ denc maam Ahmadou Fall Roqee mi nga xam ne mooy waajuram bu góor ndax mag ñi nee nañ maam Seynabou Ndiaye jot a dem kër loolu la mag ñi wax lu ëpp njare la ko def maam Ahmadou Roqee njare la dëkkoon ndax daa yàgg ak wér bi moo tax ku teel a génn àddina la mag ñi nee nañ bi muy génn àddina booba Cheikh Ibra Fall ak Serigne Saliou Fall tout tànk lañ ci saayir moo tax ñu denc ko ca gentu kër Saali fa ñuy wax njare kër Saali Cheikh Moudou Abdoulaye Fall Ndar liggéeyloo na barab ba ku ñuy wax Sidi Diop di jàmbaar nekk Allemagne moo defar barab maam Ahmadou Fall Roqee plan bu mel ne barabu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina bi foofa ca njare kër Saali yàlla dogal na nag kon Cheikh Ibra Fall foofee la bàyyi ko gannaaw bi mu xamee li mu war a xam ba noppi de wëri ku tedd ki muy Serigne Touba booba ci kër doomi soxna la bàyyi ko ndax mag ñi nee nañ ma ca njare maam Seynabou Ndiaye day bu maam Balla Fagey masaan a génn maam Seynabou Ndiaye daana téel donga ñuy tari kon nday Cheikh Ibra Fall daana jàngale alxuraan muy Seynabou Ndiaye moo daan téel donga yi Balla Fagey yoroon di maam moo tax moo waxoon Baye Ibrahima Thiam moom Cheikh Ibra na ko jàng naa alxuraan ba mokkal ko tafsir naa sax téere xam-xam waaye suñu borom moo ma ne jamono ji ne li may def ci kan laa koy def ji jamono li may def naa ko ci Ahmadou Bamba dama wëri moo tax ma bàyyi lépp topp sëñ Bamba moo tax daana wax ne sëñ Touba tax may gone waaye mag laa woon de kon Cheikh Ibra du gone waaye sëñ Touba mbër du feeñ ci kanamam kon Cheikh Ibra bi mu ñëw ci sëñ Touba li mu war a xam lépp xam na ko ndax ci kër ndeyam ak ci kër baayam yëpp doomi daaral la Cheikh Ibra doomi daaral la kër ndeyam ak kër baayam yëpp daaral la
doomi soxna la lu mu war a xam na ko door a wëri ku tedd ki moo tax bi muy wër sëñ Tuubaa ku ne gis na ko waaye kenn du ko jommal ndax daa peeg dara ba pare toog ci bu fekkoon ne ab sëriñ dong ko tax a jóg ba mu jaaree Sine Leykan du fa jóge kilifa la fa fekk de mboolem lu bokk ci maam Leykan xam ngeen ne ay nitu yàlla lañ bu fekkoon ne sëriñ dong ko tax a jóg ba mu jaaree Badar Gueye du fa jóge Badar Gueye fekk na fa kilifa tay ba Dakar waxi nopp waaye sëñ Bamba lay wër loolu moo tax ba mu defee listixaar ca armée di Sine Leykan ni xëy waxal sëñ Modou Maram Kan ne ko ki may seet bu fekkee ne feeñu ci ñu ñuul ñi tey ma ko seeti ci weex ñi ba xam mooy ma dem gànnaar leer ga joxoñ ko Badar mu dem Badar Gueye jóge fa dem tay ba Dakar gis ak Cheikh Adama Cheikh Makhtar Touré lu gudd la du fi xaj moo tax ma koy tënk daal di jàll nag Mbàkke Kajoor ba mu gisee sëñ bi nag xam na ne kon ki muy wër mooy kii mu jox ko boppam diir bu gàtt la def ak sëriñ bi ñu ànd dem Mbàkke Bawol waaye nag foofu dama fiy taxaw tuuti ndax Cheikh Ibra Fall comme ci daara la bàyyi ko ak ay waajuram yëpp borom yi xam-xam lañ li ñu war a xam-xam nañ ko lan moo waral mu ñëw Mbàkke Kajoor soppi daara ja te fekkoon fa daara ju am daa te bàyyi koo ci daara ju am daa parce que doomi soxna la li mu war a xam-xam na ko lan moo waral mu bàyyi koo ci daara jàng li mu war a jàng ba pare ñëw Mbàkke Kajoor fekk fa daara ju am daa soppi ko daara ju amut daa loolu mission la bu ko yàlla ràng Cheikh Ibra nettali na ko sëñ Moussa Ka ko wax lii ma leen di nettali nag sëriñ Cheikh Mbaye Yaram moo ma ko wax nee na ma it maa ngi ko toxali ci làmmiñu sama nijaay Cheikh Moudou Fatma Fall te Cheikh Moudou Fatma nag lépp lu bàyyi koo ci moom ci Cheikh Ibra man dama koy gëm ndax am na taw feexi Cheikh Moudou Fatma laay wax am na taw feexi ci ay loxoom la maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey am na taw feexi ci ay loxoom la maam Saliou Fall wàcc liggéey am na taw feexi ci ay loxoom la sëñ Mourou Moussa Fall wàcc liggéey Cheikh Moudou Fatma laa wax ci ay loxoom la Cheikh Ibra wàcc liggéey ci ay loxoom la maam Saliou Fall wàcc liggéey ci ay loxoom la sëñ Mourou Moussa Fall wàcc liggéey ci Touba Fall 1950 15 novembre bii 1950 la sëñ Mourou Moussa Fall wàcc liggéey 3 juin 1930 la Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey wala am na ñu ne 9 juin am na ñu 3 juin waaye man daal date yooyu sax du ma ci basé wu yëfi Touba moom du ma ci basé wu man ci mag ñee ma gën a ñor ñetti fan tam xarit daal la wàcc liggéey talaata ci guddi ba set di altine di talaata ñu bokk Touba waaye daal Cheikh Moudou Fatma moomee nag keroog biñ dencee maam Saliou Fall ba noppi fii ci Touba fekk ba mu la wàccee liggéey dafa batale woon boppam Cheikh Moudou Fatma bàyyi Cheikh Mbaye Yaram moo ma ne sama nijaay Cheikh Moudou moo ma ne sëñ Saliou Fall moo woo bis na ma seex ma ne ko Fall mu ne ma daa am lu ma la bëgg a dénk ci sama bopp di lu ma la jur a tax nag dama laa wóolu danaa la wax tawat si nga xam ne ci lay wàcc liggéey waxtu woo ñëwee fekk fi dégg na damaa tawat nga ñëw fekk ma tëdd wetuk sangam jublu nangam na nga xam ne tawat joojee du ma ca dem waaye waxtu woo ñëwee fekk ma tëdd wetuk sangam jublu nangam na nga xam ne joojee tawat ca lay dem nag ma taxawu nag waajal ma bañ yóbbu ma Touba na nga ànd ca rob ba nii la ma wax boo paree looy doxi nga door ko doxi Cheikh dégg nga ma ne ko waaw mu ne ma du lu ma la jur tax dama laa wóolu Cheikh Moudou Fatma nee na ma digg bis ne sëñ Saliou Fall yaram wa dafa yëngu nee na ma ñëw daaru xafoor nee na laaj ñu ne ma sa baay gi ci biir nee ma jàll nee na bi ma duggee fekk ku mu tëdd wet jëm ma njëkk a wax nee na ma róof sama loxo laal mun a xefeet na maa kii du seex ma ne waaw mu ne ma waaw góor xanaa la ma la taxoon waxoon ma ne mun a ma jotagul nee ma tàggatoog moom dellu nee teg naa ca ay weer yàgg nee na ma dégg ñu ne ma sa baay sëñ Saliou da daa mel ne yaram wa xaw naa yëngu nee na bis ma egsi ci moom di ko ziar ñu ne ma jàllal ci biir fan yi kat daa sawarul nee na bi ma dugg see fekk ku mu tëdd nam ma waxoon nee na ma jël sama loxo bii teg ko ci kawam mu ne xefeet na ma kii du seexa mu ne ko waaw mu ne ma waaw góor doom defal na ma la waxoon nee maa ko taxawu ko ba mu dem nee na ma ànd ca ña koy indi Touba korog Baye Naar Fall moo ma ne ca Daaru Xafoor dañ ko yanoo Daaru Xafoor ba Touba mu ne ma kenn ku ne ci nun ñi àndoon sëñ Saliou nee na ma doom man mii di wax ak yow bi ñuy dugg Touba li des ci Touba maa ko yanu sëñ Saliou Fall sama bopp bi la tegee ba ma egsi Touba bañ egsi Touba korog bi ñu egsee sëñ daa Abdourahmane loolu lañ woo mu ñëw bi mu dikkee ñuy waajal kër giñ ko war a denc nee na dañuy gas xaalis bu bëri mooy génn ci biir bàmmeel bi Baye Cheikh Mbaye Yaram na ma man mii di wax ak yow sama ndey Ousseynou Fall wan na ma ci 15 boo xam ne ci nafaam la ko daa def ci xaalis boobu la bokk keroog bi ñu ko waajalee ba noppi bañ ko tegee sëñ Yaram Mbaye ko jullee mu jullee sëñ Saliou Fall sëñ Daam Abdourahmane loo ko sant sëñ Yaram ma ko jullee keroog biñ ko dencee ba noppi nee na sëñ Cheikh Moudou Fatma nee na ma wax ak sëñ Daam Abdourahmane loolu ne ko
am na lu ma Cheikh Ibra Massa wax ne ma su la neexee yow nga leeral defal ma ci ak leeral mu ne ma kon tee ngaa jaar si ndaam mu gën a yaatu Cheikh Mudu nee na ma daal di jóge ca denc ba jaar ci sëñ ndaam moo ma jiitu ne bi ma ko jubsee daf maa jug dalal ma ne ci njowaan laa ko fekk mu toog ne ba ma lëngee moom sëñ ndaam àgg ak man ci biir def ma na ma daan def bu ma Cheikh Ibra Massa yónni ci moom na ma Cheikh yegg si nga ma ne ko waaw mu ne ma cey sa baay ba Cheikh Rafal moo ko gore ndax am moos ni mu jaaxaloon waa àddina de ñi mu jaaxal waa àllaaxira ko raw daan na ma ndax mas na laa nettali nam tase woon sun daara ja keroog ba mu jébbaloo ca Mbàkke Kajoor sëñ daa may wax de ma ne ko déedéet loolu la sama baay Cheikh Ibra mosuma ko wax mu ne ma Cheikh toogal ma laayee la ko biir Cheikh Ibra ba mu jébbaloo daa féetewoo liggéey rek sëñ daam nee na ku ko gis waxtu fajar nga koy gis ndax lu mu yëndoo liggéey ca bëccëg ga day bàyyi bu gudd jot mu roñ ko di ko indi sëñ daam nee su ko roñee ba mu mat mu jël goj bi ak baag bi root nday bu noppee mu tëral goj yi di bale ëtt bi waxtu fajar di fenk daal sëñ daam nee na fa ngay gis a Cheikh Ibra Fall boo ko fa gisaatee suba ci waxtu woowu xanaa mooy yëndoo liggéey fanaane root sëñ Moussa Ka na ko wax de gaa yee nelaw ba naan xuréet balay ganaar naan kurkuréet moo fa xewal dawul doxi sëñ daa Abdourahmane Lo nee na bis nag nee na Cheikh Ibra Fall yanoo sayu matt ci fajar gi ci àll ba tombeeg sëñ bi yor jàkk mooy bant yi mag ñi yor di fëgg ci suñ buntu yi naan ndax yeewu ngeen ñu ne waaw mun a jug leen tal ndax jàng jot na nee na ci làmmuñu Cheikh Ibra laa dégg mu naan ku tedd ki bàyyi doomu jaambur yi lii nga leen di wax te wax leen sa borom wax ñu jëriñ te nga bàyyi li nga leen di wax booba seen maam a ngi yett buntu mooy buntu jaayante bii ndax dama ne Cheikh Ibra Fall daara ju am daa la fa fekk indi fa daara ju amul daa loolu moom bu kenn am complexe wax ko fenn daaray jàng lañ tas samp daaray tarbiya ndax ku fi jàng indi woon seetul ku am jotam waaye leneen a ngi fi loola mooy li fi Cheikh Ibra Fall indi wax na ca njaareem kenn ca mag ña bàyyam moo ma ko wax seen maama sama baay nee sa maama Cheikh Ibra Fall toog fii na yoonu su doon ngoral bu tasee man la ñuy delloo alal Cheikh Ibra ko wax waaw bu doon ngoro gu tas la can ga Cheikh Ibra Fall ne man lañ koy delloo ndax maa njëkk a bàyyi sama ndey Cheikh Ibra wax de bàyyi sama bàyyi yàlla ma sàkk jàpp sëñ Bamba ah doom sëñ Bamba gor la Cheikh Ibra ne daf maa yeewi ma la ma yàlla bu lu ma neexati neex yàlla moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall loolee la fekk nag Mbàkke Kajoor daal di nag soppi fa indi fa daara ju amut daa waaw Cheikh Ibra daan na ko wax de doom fii mooy daara ju amut daa waaye lu ñu fi wax borom daa du ko dindi kon Cheikh Ibra Fall loolee mooy li nga xamante ne bi indi na ko Mbàkke Kajoor gis nga yoon woowee mu ñëwee naan sëriñ bi bàyyi doomu jàmbur lii nga leen di wax te wax li na sa borom wax yamu ca daa xëyaat ci suba ga tombé waat ak sëñ bi di soññu donga yi ci jàng mu ne ko Mbàkke lii da waxoon naa la ko bii mën a bàyyi doomu jàmbur yi lii nga leen di wax te wax li la sa borom wax ñu jëriñ moo tax ku baax ki dem na wëlbit jàkkaarloog moom bi mu waaxoo wutsi ko saam seex boofu sëñ bi romb ko jàll ca fan yooyee ca la décret bi wàcc mooy ko fi jàng indi woon seetal ku am jotam waaye leneen na ngi fi loola jaaxal la ndongo yi sëñ Abdourahmane Lo nee na fere yi biñ dajaloo nañu waaw li ñu jaaxal mooy li sëñ bi wax démb jaaxle na yow lañ délégué ngir nga dem laajal ñu ko sëñ bi ba xam sëñ daam nee na keroog bu ma ñëwee di ko laaj sëñ bi benn tontu rek la ma sëñ bi tontu mooy li gën jàng mën a su ko wute lu dul ni ko Ibra Fall di wute waaw yoon waa ngi noonu moo tax sëñ daam amutoon sago ci maam Cheikh Ibrahima Fall amutoon woon sago sëñ Mortala Cissé jëf amutoon sago ci Cheikh Ibra sëñ daam Abdourahmane Lo dafa xam li xew moo tax Cheikh Ibra Fall ne man abdoo moo day abadan mooy may lamp mooy mees ba bambay takk asmana mboolem murid yëpp buñ xàccoon te abdu taxaw ànd ak man ak bamba ñuy àtt diiwaana bu abdu xàccoon te mboolem kuy murid taxawut du tax ñu am jërëjëf kon Abdourahmane Cheikh Ibra Fall ak sëñ Abdourahmane Lo dañoo jaxasoo lu yàgg te lii ma lay wax ci Mbàkke Kajoor ga la ndax keroog bi maam Cheikh di jéblu fa la fekk sëñ Abdourahmane Lo kon xam na ko bu baax loolu nag diir boobu nag ci lañ daal di def nag Mbàkke Kajoor jóge fa daal di dem Mbàkke Bawol gannaaw bu sëñ Mor Anta Sali nag wàcce liggéey sëñ bi wéyal njàngale ma ba Cheikh Ibra ñëw ñu daal di nag taxawal nag yoon wi maam Cheikh Ibrahima Fall daal di ànd ak sëriñ bi ñu dem Mbàkke Bawol biñ ñëwee Mbàkke Bawol itam jërëjëf sëriñ bi ci ay bokkam la dëkk ci biiri bokkam waaye maam Cheikh Ibrahima Fall daana def saa bu xëyee taxanali sëriñ bi aw àllub Daaru Salaam ca la sax suufus Daaru Salaam waxee moom ne ko sa sang bi day na ñëw fii toog fii lu mu bëgg am ko fi booba lu bëree bari xew na ca Mbàkke ndax ku ne xam na ne sëriñ bi denc na ñu bëri Mbàkke bi Cheikh Ibra Fall ñëwee xibaar ko sëriñ bi nag ne ko na nga dem
tibbal ma ca suuf sa indil ma ba mu ko ci tibbalee sëñ bi na niij suuf sa na ko wax nga dëgg Ibra Fall demal goro ma fa àll bu yaat te takkal ma fa mu nekk loolee mooy sababu sëñ bi daal di jógee Mbàkke Bawol daal di dem Daaru Salaam ba mu demee Daaru Salaam nag Cheikh Ibra continué nag ne ci daara ji waaye diggante bi yépp nag ci ñetti at la waaw ñetti at la ko taxañ liggéey bi moo tax bis bii ñuy fàttaliku suba insha allahu te tey bokk ci wàccaay yi ndax conférence bi ñuy def ci wàccaay yi bis bi la bokk mooy bis bi nga xam ne liggéey bi Cheikh Ibra Fall mujj demal sëriñ bi foofee ci Daaru Salaam ngir bant yi ko sëriñ bi doon wutloo te li ko yéem mooy Cheikh Ibra yegg ci garab gum romb bëgg koo gor ngir indi sëñ bi bant garab gi tudd yàlla tudd yonent bi na jërëjëf sëñ Bamba jaaraamaa Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra romb ko fa ba jant bi sox Cheikh Ibra mënut a indi benn bant maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam wax nañ ne mag ñi nee nañ moo nuyu ku baax ci mu ne ko Ibra Fall day mat naa saytu ci àll bi ndax daa guddee bi mu koy wër ba gis ko ci àll bi ci ko la ci la ko laaj lu fi téye mu ne ko man kat ku baax ki dem mooy wutloo bant ci ñi maa dem te yóbbu ma benn bant te lii mooy li dox sama diggante ak ma am bant ndax garab gu ma bëgg a gor garab gi dina tudd yàlla tudd yonent bi na jërëjëf sëñ Bamba jaaraamaa Cheikh Ibra Fall borom gaawaan moomee moo ànd ak moom ñëw ci ku tedd ki daal di koy xibaar loolee ca la ko ku baax xamale na ko nag sa borom moo la wàcc waaw Ibra Fall wàccal yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la daan ne ko Cheikh bi nga wéri Ibra Fall la Seydina Jibril na cëpp dama sa borom ne nga wàcc Ibra Fall loolu moo tombé fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm wii di bisub suba mooy bisu ngërëm li waaye ba mu ko gërëmee nag ci bis bii ñuy fàttaliku suba da koo daal di booleeg maam Cheikh Anta na ko dénkal ma ko ak Camara ndekete Cheikh Ibra Fall wàccut ngir dem beru ji wàccut ngir dellu njare wàqi wàccut ngir dellu njabi Fall déedéet daa wàcc ngir sëñ bi soppil ko aw liggéey ndax booba gor ci àll bi la daa def di taxan di indi waaye bi yoon nag sëñ bi nag da koo soppi aw liggéeyam ngir mu war a dem Ndar ndax booba Cheikh Ibra mel na ni sëñ bi bëgg mouridisme nga xam ne Cheikh Ibra Fall la ko dugal Ndar loolu doomi Ndar yaa ma ko wax maanaam ci misaal daal sëñ Mbàkke mooy Cheikh Ibra seen maam marketinu sëriñ bi la marketinam la